طبيبي قريب هل سقام. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. ci Touba ñu ni ñaari policier lañu daal di attaqué ak kenn koo xam ni dañu ko daal di faat ñu ni góor la mbir mi nag am ca guddi ñaar fukki fan ak juróom benn jàpp fanweeri fan ci weeru mars atum 2025 bi ginnaaw opération de sécurisation bañ doon amal ca Touba mujj bi daal mbir mi dafa rek mujjee doy waar. Ndiouga Ndiaye fanweeri at ak juróom benn la am lañu jàpp ni dafa doon jël lu ñu ko joxul moom nag dañu ko daal di dóor balu fetal policier bi di Alioune Ba ak kamu àndaloon di Pape Fall mi doon dawal kon lii di moto Jakarta bi jamono ji toppee nañ leen association de malfaiteurs ak i sàcc ak i itam doon def mbiru fitna procureur Khalil Fall moo ko daal di def ginnaaw kon teg na ci seen ndodd juróomi atu kaso yañ leen di tëj mbiri nag daal di xewee booru 5 heures du matin foofee ca complexe Lexu bi ñaari policier nag ñu ni dañoo civil woon maanaam soluñu woon kon tenue nag ca lañ doon topp ñaari ndaw ñoo xam ni moto la ñu yore woon bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xam ni kon rek ñoo yore woon lu jëm ci wàllu yoon. Ndiouga Ndiaye moom nag ñu ni dafa yore woon paaka ginnaaw googee ci la daal di gaañ policier bi di Alioune Ba mi nga xam ni dafa doon riposte doon defanteeg moom waaye ka nga xam ni itam teg nañu ko loxo ginnaaw bi mu rek faatoo. ginnaaw bi ñu gisee ki faatu foofee policier bi tamit ñu ni dañ ko daal di gaañ mbir mi nag doy waar loolu ginnaaw kon agent yi nga xam ni ñoom la ñu identifié ak policier yooyu nga xam ni gaañ nañ leen fi mu nekk ni nag yoon teg na ci loxoom ngir daal di koy saytu verdict bi ñu ni ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai bi lañu koy rek daal di fësal ñeel kon rek mbir mi na mu xewee foofee. ba tey ci Touba la ñuy desandi xalif bi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal di nay dalal kon kii di Evrard Soucoupé moom nag moo daal di jiite kon rek li nga xam ni moom moo jëm ci Thiène DScom moom xalif bi nag daal di koy dalal bile ndaje sax nag nekk lu am solo ñeel kon jëm ci bëgg-bëgg yi nga xam ni bëgg nañ ko def fii ci Afrique ginnaaw googe ñu bëgg ko yaatal jëm itam ci lëkkaloo bi ak itamit soqaliku bi ñeel kon rek ci kilifa diine yi rawatina foofee kon ci Touba fa mu daal di nekk la ñu bëgg kon mooy ndaw ñi ñu jàppale leen bu baax a baax rawatina doomu Afrique yi jëm nag ci joxe ay produits yu ñeel wàllu wér-gu-yaram moom njiit li nag daal dinay wax impact bi nga xam ne bëgg nañu ko amal ci système bi jëm ci ay formation jàppale askan wi rawatina néew di doole yi bu ko defee ñu mën leen a jàppale bu baax li nu mel sax yaatal na ko ginnaaw gis-gis bi mu am ci entreprise ba mu bëgg rek daal di tekk jëm ci wàllu solidarité panafricaine ngir rek daal di teg yeneen i jéego jëm ci wàllu koom-koom bu ko defee nag ñu mën a gis suñu bopp bu baax ci mbir mi moom xalif général des mourides kon rafetlu na ko bu baax itam daal di koy ñaanal ginnaaw googee jàpp ni nag li nu mel lëkkaloo bu am solo la te bokk na itam luy gën a ñoŋal ci suñu valeur ñeel kon taxawaay bi ak lépp loo xam ne dafa jëm ci yoonu murit. borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi borom njurul nit mosu ko jënd te gis ci résultat yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf